ak suba moom dina dayal fi ne ma dayal ndax ñi bay root jigéen bu ko defee ñëpp takk seeni morsa fii ba seen koñ ñëpp génn yor seeni bureau ak seeni lii bu ko sëñ bi ne li xew ci ndox mi laa bëgg a xam lu ngeen di xam wax leen ma ko. salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di siyaar di leen béggee di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di bëgg indi ay leeral tuuti rek ci ndoxum Touba mi ñun ay murid lañ ay jullit lañ avant yaakaar sëñ Touba saa yuñ xëyee suñ ngëm nar a wàññeeku lu toll ni tarafatal xay ni ci Cheikhul Khadim maam bis boobu yàlla bu mu ñu fekk. Touba nag dafa am benn façon wax boo xam ne man mii sax dama koy wax di jum mooy Touba dafa manqué ndox Touba manqué wul ndox loolu man jëpp ma ne ku xam dina ko wax sëñ bi Touba ak ni mu toll ak ni mu rëyee 10 forage wala boog 5 mën naa yor Touba gépp ndox mi di baawaan di tuuru ñu ne Touba 40 wala 40 yu mooy 30 yu teg mi ngi biir Touba maanaam li nit ñi gis te bañ koo joxoñ te am ñoo xam ne xam nañ ko bu wér lan moo tax ñemewuñ cee duut baaraam benn bi ci njëkk mooy nan lañ lay dénk am ndox ngay jël am ndox di ko jaay te mu wér na la ndox mii ñu la dénk bu saawaanee baawaan ñiy jënd sa ndox mi dootuñ jënd bu fekkee ragaloo yàlla nan ngay def ngeen gis Touba du benn du ñaar du ñett ay tiyo yoo xam ne dañuy ñëw dagg ko amut problème ñu ñëw dagg ko buuse ko nga xam ne ndox mi dootul dem fattaat ko de duñ wax kenn dara nga xam ne ay polémiques yooyu ñooy dem ba jóg ñëw ñu signalé leen ko wala ñu def seeni gëstu ba xam ne ndox mi àgg na fii yëmut fii ñu dagg ko ñëw defar ko du benn du ñaar yu ngeen ci gis am ci yoo xam ne dem nañ ba am ay preuve naan ñii ñoo ko defloo ñii ñoo ko defloo ñii léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy génn di lay gis naa nag ay nit ñoo xam ne day mel ni boo jugee naan da ngay wax naan Touba nangam ñu naan gis nga sa ñooñu ñooy ñi gën a dansé ñi nga xam da ngay jug di dénoncer dara loo xam ne du dëgg du yoon dañ ñooñ gis nga ñun dañoo war a jàmmarloo képp ku jóg pour bëgg a xajamal liggéeyu sëñ bi weesuwut sëñ bi nga nekk ci koñ ne da ngay jaay ne borom doole la Touba est-ce que xam ngeen ne àgg nañ ci instant bii nii borom doole yoo xam ne ñi ngi gas ay forage ci seen biir kër te ñu ne Touba 30 nangam forage mi ngi fi te ñun ñëpp ñu jàkkaarloog sëñ bi ñëpp mën a wat ci yàlla ne lii bu àggee ci sëñ bi mu saafaraw ay nit nekk biir Touba juróom-ñaari at ngay rooti te ñu Touba 30 nangam forage mi ngi fi plus de 40 forage ñuy rooti kon lan moo xew ci ndox mi am na ay yàqkat yoo xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi di yàq te it nañ waxante dëgg kuy jaayum ndox nga dénk ko ndox wala boog koo dénkum ndox mu rax ci jaayum ndox mu wér ko ne ndox mii nga ko dénk dañ koy maye te yàlla tax te bu saawaanee baawam ndoxam du wéy te ñoom ñi yor ndox mi ñooy continuer di jaay ndox mi sëñ bi ñoom ñi yor ndox mi ñooy jaay ndox mu neex jigéen ñi sonn nañ tàyyi nañ da ngay gis ay vocal yoo xam ne ay nit dañuy ñëw ci yow di la vocal yàlla xam na ne da nga koy diglu sa yaram wi sax di daw sëriñ si dongo yi yéen lañ am waaye yéen it nag dongo yi ngeen am yàlla boole leen am ci biir dëkk bi lépp loo xamante si nii taxaw na ci biir dëkk bi ak lu man di doon ci bitim dëkk bi te sëriñ bi moom ko dongo yi ñoo ko taxawal dongo yi tamit lépp loo xam ne am nañ ko mu jóge ci yàlla dañ koy sant Cheikhul Khadim ñi rawatina nag ñi dëkk ci biir dëkk bi ñàkkum ndox nag luñ mën a maîtriser la lu mën a nekk la doonul ne dañoo ñëw di ko naqarlu ci ak ñàkkite gi déedéet sëñ bi ci jëmmi boppam la ñu wér ne bu ko yëgee mu saafaraw te dafa am ñu nekk ci dëkk bi di yàq ni nga xamante si nii Baay Faal yi biñ jëlee seeni matériel seetal dëkk bi am na ñu jaayaat doole la Baay Faal yi sampi woon ñu samp ko te ñëpp di jàkkaarloo ñoom te kenn waxu ci noonu la am ñoo xamante si nii ñenn ñi xawma dañuy liggéey ci ndox mi xawma dañoo bëgg a yàqal waa ndox mi xawma waa ndox mi ñoo bëgg a jaay seenum ndox rey benn ndox dëgg gi nag dañ ko war a waxtaane lan moo nekk ci biir parce que Touba dafa manqué ndox man dama koy wax mais loolu dama jàpp ne njuumte la sëñ bi Touba 5 forage déglul bu baax de 5 forage bu ko mënta yor 10 forage yu normal man naa tuur ndoxam Touba laa la wax ndox mi di baawaan di saawaan waxantuma la ñoo ne la 30 nangam forage ni ma ko waxee plus de 40 forage
mi ngi biir Touba ba pare ñuy manqué ndox am na lu ci nekk loo xam ne am na ñu ko xam te nanguwuñ koo wax loolu mooy wax ji ay murid lañ te billaahi lépp loo xam ne xam nañ ko ci am ci ay preuve danañ dikk ne ko tànj ak nit ñi caaxaan ci boppam moo baaxut bàyyi leen nag bu nit di wax ci biir dëkk bi ngeen naan ay nangam yéen booy yi gënu leen ñoo gëm Sëñ Touba dëqu leen ñoo jàng xasida lu néew lu mu néew li sëñ bi bind ci diggante defaral nit ak yàq xam nañ ko bu wér li nekk ci lu bon am na luñ ci xam loo xam ne sëñ bee ko bind yàllaa ko wax lu nekk ci lu baax kasaalik buñ gisee loo xam ne nag dafa metti waa dëkk bi nit ñi di tartari sëñ bi di root di bëgg a dee ngay gis ñoo xamante si nii sëñ bi daanaka jigéen ñoo xam dañoo fur yi jeex tak kenn xamul lu ñuy niru te rootaan bi kese ko waral nga gis ñoo xam ne ñi ngi ci sancaan yi sëñ bi maanaam fukki dërëm yuñ génne ndox nga xam ne borom kër gi day xëy wuti dépasse te ñoom buñ waxuma la roote de yow fi ngay roote gàtt mën naa mat 1 kilomètre te boo demee da ngay rang te boo toogee sa kër da ngay jënd bidon 100 francs bidon fukk ak juróom ci koo xam ne sancaan nga amoo benn liggéey borom kër gi day xëy maanaam dugg ci dëkk bi pour am lu ngeen añee mais lii nag man sama wax dama waxoon laay waxaat am na kilifa yoo xamante si nii war nañ koo jot ak gale ko ci li ko war a saafara ñun mën nañoo wat ci yàlla ne lii bu ko sëñ bi yëgee ci ay minutes lay saafara xam nga dëkk bi sëñ bu amutoon ay forage mais dëkk bu ami forage 40 forage te wax nañ ne maanaam Touba 10 forage Mbacké Bawol benn forage dafa nekk te est-ce que fi ñu toll nii agguñu naan ndox mu neex dëgg gi nag mooy nañ ba tappale yi fii mooy lii mooy sit nay leer bi de amut parparloo réew mi parparloo ko yàq ni ma koy waxee jërë ngeen jëf